بخوت خير مزابا سلا عليه لمن غبا له بكل من غبا في الدواعين لم تنم من خف سير الأمم يا أبلا زغا زغا من خف أحمد سنم إسان عين يغلق بدمه ويغلق ودارة ترقلق مغلا تزاوت البلد رققت مي ودمي خطب النبي آسمي أبكي بزخم قومي مغلا تبراح بالبلد خفتني يا خزرتي والله في وإبادي نبي دا لحزرته محمد خير ما صدان ما كلاما وسيل ما حجما مجمعه وقت سيها من خاتم ومن وفا هو رسول للورى هو رسول للورى هو رسول للورى نبي خيارة البلا من السماء إلى الزرع وما سوى ذاك الأدب يرطب مجد سما قدا معنا يا را سما قدا
كفا اخذ ولم يكن ان يراه انه شريك الذي من مجرى جسدنا ولم يكن قد ان يراه لو شريك بالذي من مجرى ولم يكن لذاته اهتداء ولا يرى لأفيكيا يحيي المال ولا تدرك بعين تفسير أن أسلك هو الكريم هو الرحيم والأبد هو الخريم والتي هو الصمد نسأل شفيئنا في المشري وآلي وصحبي ومنصري أنت لا إله إلا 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 I'm
Yeah.
darin. Besan. Kujam bire baje. Aida, mitulala chamanjo. Sedia gini. يا نساء النبي من يأت منكم بفاحشة مبينة يضاعفها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها لا بحق الله فمن يكون شخصا
سعدني سعد الخلق سعد الخلق سعد الورى سعد الشهود باي شيخ الخلف ما مجولنا شيخ أدرامي شيخ من دقولا أشيخ مفهوم له بكل ما وحب بجوان لم تنع منه بسيد الماء يا بنات كذاك منه بأحمد سنال الشيخ محمد باطل يرنو وانتنتو
neena di nuyu imam ratibi neena di nuyu nak ulama yi muy borom xam xam yi mbolo mi fi tew ak kep ko amone yene ñew tew cheikh na cheikh saad ku khalifa ko cheikh na cheikh al hadam mi lay jox dox dila wax ni yalla mi am fay yalla len yalla fay ndax li gëna jafé ci adina bokku na ci nga wote nit ñi ñew wuy ci la tant dina ko loué serif ma ko neena ko xawle daal ci ay chain waye nit ñi yalla dundu wacce len ñom kenn du leen loué ci neena tant dafa cher nit boko wowe mu bayyi tawam ñew and ak yow yow mi ko wo am lo fay ni ko yow sayyidina muhammad sama mam ma ngi lay ñaan digal ma lay taxawal tut dila ko magale dila ko sargale neena ci baati yonat bi alayhi salatu wassalam fen ci hadra fi shaytan manul jeul jeum sayyidina muhammad iblis manul jeul jeum sayyidina muhammad ku ko gis ci say melaw deug la mu feeg cheikh hadrame ni ko set sama man la sama sayyidina muhammad guddi gi nga do ñaan na mu naal muy guddi ki ni teew tay neena cheikh hadrame da dal wax ci dundam nit bu teewé ci sa guddi neena wax ko guddi gi liko waral cheikh hadrame muni guddi ki ba ci yaayo guddi ba yalla ci jele jatt bi ak wer bis bu ko taxawale julit bi yalla bu joge fu mu meuna doon ñew tew wala neena nga dugg tant bi genn nak neena yow nit ko xamal ni sa yaram ara ma ma safara ci dara ci sama ma ci ko raw xaka way sa xolal du ma ko ci xadra no ci cheikh al khalifa do mu yaay sa dadi min ko abda ci do mu cheikh ahmed badal shahada me fatto moy kayde moy borom wilaya min ci wax wax yeen cheikh de cheikh al khadra neena la xewu du ben fat nek bakka cheikh hadra ne mo wax ni neena bu ñu tanté kat bi sax mëno téw nga dugg ci tant bi rek kenn nak yalla yalla ara man sa yaram safa motax guddi gi guddi fajju kay yu ajjal kepp ku ci téw bul jëw bul wax lu la yalla di rebbe kayer sa kurus di def la ilaha illa allah ak di def tat sayyidina muhammad neena ak di def ay istighfar ndax ku di gi ku di batti janno bu ko doomu adama yi fessalul ci nit wat na ko ci sama mam sayyidina muhammad yalla da na yabal ay jinne ñu téwé ko ba mu jeex kat neena ta xamna ci xox fajar la nek tant bi mu neew ak mu bari bi leen wallahi al adil wallahi al adil wallahi al adil muy ñett yoon yeena ni den nak ay jinne ta xamole mu ni ko man cheikh hadrana dama ragal ya ba lepp lu yalla bind rek lolu ragal na ma man cheikh hadrana nya mu ni ko liggeyel na sama njabo lo xamé ni tak ma ngi ci ñoom du ko xam waye bu ma génné addu ñoom di la ko xam mu ni ko ñet addu bi yépp
dafa melni écran télévision ci sama diggu loxo bi ba ci sama talibé bu génn aduna ruwam dana ñëw tàgg si ma masaxata laata malaka mo ko ko jël mu ne ko waaye man ci sama dund maa ngi wéy rek ci bàkki cheikh na cheikh saadou bi chaadraane li mu am li mu liggéey du ay nelaw moo ko ko mayoon dafa wéetal yàlla kennal yàlla ba yàlla fayee ko amaama bii kon yàlla nanu yàlla taas ci bàkkeem mu jóge ci góoru yàlla cheikh cheikh saadou ne la ginnaaw bi leen nuyoo ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan yàlla lépp lu fi waay def yàlla la ko yàlla fay yiw fay la ko teraanga fay la ko wér gi yaram fay la ko wér gi diine fay la ko jàmm ci sedd guy ci darajay maamam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ nanu xam ne ñoom ci weeru tuddu sayyiduna muhammad ku ko magga yaa ngi ci li neex yàlla ndax yàq sa ay ngelaw joxe sa alal ñëw taxaw ngir jëmmi sayyiduna muhammad ndax màggal ko nee na loolu lu neex yàlla te bayam ci yàlla rëy na lool nee na yàlla pour wuute ak payu yàlla boobu nee na képp ku fi ñëw nag man Cheikh Cheikh Saadou maa ngi lay gërëm kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant amin bu leen di fàtte di abonné wu suñu chaîne Roussa TV ak di bës cloche de notification bi leen di indi vidéo yu bees yi.